لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi fii ci kër Cheikhul Khadim gi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaay Touba ni ñu ko baaxoo def rek ci waajtaay bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisub Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo ko santaaneeloon boppam. ñu nekk fii ci wetu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy kàddug sëñ bi di léppam tàmbalee xëy si fii ci kër gu mag gi. ni ngeen ko xamee nag sëriñ bi ci waajtaay wi nga xam ne moom la bëgg ñu waajale ko màggal gi dafa waxoon ne dafa bëgg lu mat 5 millions yu masque wala lu ko ëpp ngir ñi fi ñëw ñëpp li nga xam ne waa kër docteur te seen xam-xam màcc ci wàllu wér-gu-yaram moom la ñu wax ci liy tax a aaru muy di takk masque ak di raxasu ak yu ni demee taalibe yi bi nga xamee ne dégg nañ kàddu googu kenn ku nekk dafa jóg ak pastéefam jóg ak xiram ngir bëgguk sëriñ boobu mu am ko ni mu ko bëggee. kii nag soxna Socé Diop la tudd di taalibe sëriñ Cheikh Mamadou Bachir mi toog di ko am pastéef bi mu déggee liggéey bi mu daal di ñëw indil sëriñ bi contribution am addiyam ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mu am. muy addi ju takku toll ci 5 junni masque ak i thermoflash yoo xam ne ci la ñuy xoolee température ñi nga xam ne ñoo ñëw di màggal si ñu xool seen température ndax yéeg na wala wàcc na. loolu nag di jëf ju rëy joo xam ne dafa mel ne rek jëfi saxaaba ya mel ne jëf ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wuute wuñ ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal fi Serigne Touba lépp loo xam ne waaye yëkkati na ko ci ndigalam def ko ci màggal gi loola day mel ne rek dañ koy yéegale ca ña nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi waaye yéegale ko ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nag bég ci lool nawit Pastef bi lool ngir wax dëgg yàlla bi loolu jibeeg léegi yàggut waaye nag feeñal na Pastefam ba indi fi 5 junni masque ak thermoflash yi ñu wax léegi. sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi lii rek la. diine moom ak yoonu murit jëf rek moo ci am solo te sun borom góor ak jigéen la yemale ndax fu mu tuddee góor ñi rek tudd ci ñoom lu baax tudd na soxna yi de wax ci ñoom lu baax te fu waaju baax masa nekk di liggéey am na ay soxna yu am Pastef yu amuk dogu yu nekk ci seen wet loola nag xam ngeen ko moo tax ngeen ñëw indi addiya ju toll nii sëriñ bi nee na gis na ko incha allahu dana ko dugal ci liggéey bi ba lépp loo xam ne moom nga ci séentu woon incha allahu ngir nit ñi mën a fegu mën a aaru loolu incha allah dana am. mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla itam nga yokk bu baax te wér ba li nga yéene liggéeyal sëriñ bi nga am kàttan ak man goo ko defee sëriñ bi nee na sant na bu baax jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna